salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar am mbégte dajawaat ak yéen tey ci benn vidéo nar a wax ci wax ñi nga xam ne Augustin Senghor président fédération bu Sénégal bu football yëkkatale ko ginnaaw bi ñu si leen waxee yenn ci mesures yi nga xam ne jël na ko ki nga xam ne nag mooy Augustin Senghor génn na daal di def benn communication wax ko ci li nga xam ne moom laa xam ci loolu noonu ñu bëgg see ñëw indi leen ci ay leeral. bu leen fàtte yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ngeen abonné ci chaîne bi joxe seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi yéen a ma gën a xam. waaw comme ni leen ko waxee woon sama gars yi ginnaaw bi ministre de l'intérieur bi génne ay mesures yi nga xam ne indiwaat nañ ko masque yeeg yenn daje tere yenn dajaloo yi ci place publique yeeg si plage yeeg kii bi sport yeeg terrain yi monsieur ministre de l'intérieur bu daa koy tere ngir xeex mbas bi fi nekk mi coronavirus bi ñu ko waxee na pare nag nga xam ne Augustin Senghor dafa génn def benn communiqué yi daal di wax joo xam ne nag wax ju am solo la ku ko dégg dina xam ni dëgg bu leer naa ñu la wax muy que ni ñu xool ban façon la ñuy dérouler li nga xam ne sport bi mën a dox teewul lu ñu respecté mesure barrière yi comme ñi ko yeneen dëkk yi defee nga xam ne exemple championnat yi ñi ngi dox mais du tee ba tey mesure barrière yi ñu ngi koy respecté joueurs yi ñu ngi def ay test coronavirus supporters yi du ñëw match yi huis clos lay doon ba tey championnat bi di mën a dox moom nag loolu la bëgg ñu def ko fi nga xam ne mooy Sénégal parce que championnat bi toog na diir bu yàgg boo xam ne doxul di yàlla attaque lu teg championnat bi doxul mu nekk loo xam ne lu métti lay doon ci joueurs yi ak ci président club yi wax dëgg yàlla championnat boo xam ne toog na lu toll ci attaque lu teg kenn football ko dina indi ay njeexantal ci football bu Sénégal bi waaye ñun suñu xalaat bi nga xam ne gis nañ ko ci mooy que ni dañuy rafetlu li Augustin Senghor def wax dëgg yàlla def na lu rafet génn wax li nga xam ne moom la football bi bëgg parce que football bi toog na comme ni nga waxee sànq toog na attaque lu teg yoo xam ne club bi football ñu club yi am nañ jafe-jafe xaalis buñ naree toogaat nara ajaat li nga xam ne mooy championnat bi loolu dina gën a métti beneen problème bu gën a rëy lay gën a doonaat te gis nañ championnat bi jàpp nañ ko ci début janvier bi le 2 janvier ci la war a tàmbali tey jii bu ñu jëlee li nga xam ne mooy waxee ministre de l'intérieur bi jël ko rek teg ko loolu la ñuy appliqué boobaa championnat bi dinañ ko ajaat parce que boobaa du baax ci li nga xam ne mooy club sénégalais kon daal li gën mooy ñu boole mesure barrière yi continuer di football suñu football respecté mesure barrière yi joueurs yi def seen test avant match yi doon huis clos pour football bi gën a mën a jëm kanam en tout cas nag ñi ngi xaar li nga xam ne moom daal ministère des sports la lañ ci tontu ak ministre de l'intérieur la lañ ci wax en tout cas loolu lañ bëgg nañ daal suñu championnat bi doxaat ñu mën a gis suñu équipe yi football préparé seen année gis nañ fan yëpp équipe bi Ligue 1 club Ligue 1 yi Ligue 2 yi ñi ngi préparé wu saison bi waaw. kon lii la indiloon tey sama gars yi dem yaakaar ne bañ ngeen ci bu baax a baax di leen fàttali ñu abonné ko ngeen abonné jox seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi partage ko tamit ngir mu gën a yaatu caa ngeen jëf.